ne mooy aar ndaw sax di ko rawale tey ma nga Saly gannaaw suba mu nga Dakar gannaaw suba mu nga fële. ñu teg ci Mamadou Mamour Diallo li nga xam ne loxoom takk na ci rib lu juge war a mën a lu ñëtu la te teg ko fu ma teg nag li ma wax mooy yàlla dafa def ñoom bi ñu commencé ba léegi lu ñu nas rek yàlla génne loo xam ne foogewuñ ko déjà ci dossier bi rek ak niñ ko traité am na élément yu bari yoo xam ne nekk na ci déjà naa ci dellu si waaye yàlla dafa def bi coow li amee gendarmerie nationale ci njiitalu général Jean-Baptiste Tine comme coow li dafa bëri woon ba gendarmerie nationale jaxasoo ci mu am coow ci biir gendarmerie général Jean-Baptiste Tine bi nga xam ne moo newoon haut commandant de la gendarmerie et directeur de la justice militaire dafa santoon ñu def benn enquête interne pour leeral mbir mi bi ñu paree enquête interne boobu dafa dafa dem jox rapport bi Macky Sall dégg naa bi mu ko joxee Macky Sall daf ko ne j'espère que c'est la seule copie de ce rapport moo wax leen ni rapport boobu moo tax ñu dàq général Tine andi général Moussa Fall ndax fi mu bëggoon rapport bi dem fi ko Macky bëggoon a yóbbu général Tine qui est un soldat digne dafa def liggéeyam correctement rapport bi dafa joxe benn procès verbal numéro 063 bar 4 bar HC bar CAB du 14 avril 2021 affaire capitaine Touré feuillet 1 à 18 ñaar ñi def enquête bi colonel Omar Diouf la ak colonel Crépin Arsène Sambou rapport boobu versé nañ ko ci dossier bi avec accusé de réception xam naa fooguñu woon ni yor nañu rapport boobu waaye fii Sénégal la tudd te patriotes yi ñi ngi fépp seen tappale yi ñu nekk du mucc ni mu amee woon ci certificat médical bi ñu doon nëpp-nëppal noonu la amee ci rapport bi noonu la amee ci yeneen ak yeneen rapport bi lan la wax ci responsabilité Serigne Bassirou Gueye mooy Serigne Bassirou Gueye bi mbir mi amee moom yitteem yépp mooy woon nañu fexe ba jàpp Ousmane Sonko ci saasi moo tax ma ne Sénégalais yéen réglé ngeen dossier bi ba ñu bëggee def li ñuy def mars 2021 askan yépp taxaw ne du fi am boobu la dossier bi jeexee parce que buñ ma tegoon loxo mars 2021 te tey jii ñuy toog ni di wax du ma fi nekk maa nga fële Rebeuss ñu jël seen temps ne dañuy def seen instruction parce que Serigne Bassirou Gueye li mu waxoon commandant Mbengue daf ko ne je sais qu'il est trop fier dina ñëw waaye bu egsee rek téye leen ko en garde à vue après déféré ko ñu door ko mandat de dépôt loolu moo ne woon plan bi te bu ñu fexoon ba làq ma nag du ma mën a taxaw fii di wax la ñu liggéey yépp pour leeral Sénégalais du am kon foofu la ñu lajjee kon moom it dafa li tubaab naan obsédé dafa amoon yitte bu rëy rëy ci ni muy def ba teg Ousmane loxo ci ni mu gën a gaawee moo tax dafa mujj di parax-paraxe jàpp enquêteurs yi di leen def pression bi capitaine Touré pare rapport am dégg naa nag ñu naan capitaine Touré moom la àndal ak yu demee noonu wallahi ak ajjuma bi ñu ne capitaine Touré benn yoon laa ko mës a gis mooy bi mu ñëwee jox ma sama convocation benn yoon laa ko mës a gis ci àdduna xamuma ko xamaanuma ko jëflantewuma ak moom du démb du tey jii Sénégal nag ku am ngor am dignité rek ñu ne dafa am lu ne ci suuf waaye su doon loolu xam ngeen ni nguur lay àndal kon lii ko dal yépp du ko dal dañu waxante dëgg mu def pression enquêteurs yi ne leen gaaw